ak na mu demee tax mu waxe ko noonu wante li leer moo di gis na borom tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee nag xaadimam bi ko doon na ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yi muy jëkkante àjjana wala nga jëkkante sans borom boo demee fa sans borom nga may fekk ma toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege boromam ba mu nekk xaaba qawsayni aw adnaa moo tax sunu yonent bi sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayri xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqar an suurat nañ mi maqaama yi gën ci mbindeef ku dul boromam xamu ko boo ci bëggee xam tuuti jàngal suurat nañ mi maanaam fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa xam ne qaaba qawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO bi nga waxtaane mi'raaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci qaaba qawsayni adnaa qaaba qawsayni ni ko misaale waxtaane woon nañ ko li ci tegu rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu Xaadimu Rasuul moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi suurati Sa'd nekk qaaba qawsayni Sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi suñu borom boole na ak dundam ak sama dund muy benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xare moom di ko xareel Sëñ Tuubaa ne lii qaada ahlu badrin al usuuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda suñu borom bi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne dag ma añaan fab na la sànni ci àll ba nga sori ma kookee wommatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet gi mu xéeroon ci jaam ñi tuub ndax ku ñu wax Abdullah ibn Ummi Maktum bi silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam ne daf koo lënt ci diine fekk am ci kàngami xool si ñi nga xam ne yonent bi xel ne moon nañu tuub ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom yonent bi xaw a woon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum yonent bi suñu borom di ko yedd ci loolu mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudriika la'allahu yazakkaa aw yadhakkaru fa tanfa'ahu Xaadimu Rasuul bi ko doon moom itam fu ko suñu borom yedde ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci ba ko béréb ba sàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane ci pexem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli dikk ci melo wënd jën nee na suñu borom kàtt na ma jàpp ko nekk ko xerandi ko ba mu xët ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem loolu la suñu borom dimbalee Sëñ Tuubaa ba mu dàq seytaane mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fakabkabahu xayrul wara dem ne farra la ilu kafiraati xirdi ila siwaaya baakiyan bil tardi tiital naa seytaane ba mu daw di jàpp ni golo jëm feneen fu dul man di jooy ngir dàq gi nga ko dàqu suñu borom tabaraka wa taala ne yonent bi inna diina indallahi lislaam diine fa yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam Sëñ Tuubaa ne yàqulu man xaalafanii xilaar li mawtiin li ahlihi jilaar képp ku wuuteeg man ay malaaka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk bugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawaa lu mu wax rek noonu la ba imam Malik nga xam ne bu daan jàngale ci Madina day toog ba keroog def ci kanamam keroog bi nga xam ne mooy keroog jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk di nekk ci kanam muy jàll moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri borom rawlatu bii nee na nga xam ne yëkkati na loxoom te ci kanam bi ne jëpp aji wax ju mu doon la mu wax dañ cee seet li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp. ki ko doon ne ajru lazi naaza'ani wa lam yatub shaqaawatun tadum fi ummil kutub kenn wax kenn du ko seet lépp la ñuy jàpp duñ ca wàcc dara kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man sab yoon moo di texe di ko sax kenn dañuy téere yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom na ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas wàccee nañu ci yow alxuraan ji ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ. Sëñ Tuubaa ne naa jaaniyal munzilu bil qur'aani hattaa ghadawtu mawrida zam'aani suñu borom déy na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ku mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñooñu ko lakkaloon buñ toll ci ko sayite suñu borom ne ko innaa kafaynaaka al-mustahzi'iina allaziina jaahadu al-qur'aana ihdina kenn ku ci nekk na la yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee kenn ca fekk Badar foofu lañ ko reyee Sëñ Tuubaa ne xurubu man lam yuhibbunii alaa wajalin wala riyaa wala maaraamu wala al-baaba suñu borom yaatal ko ci dëndam yi yaatal ko ci gox yi mi gox asamaan ak gox yi suuf mulk ak malakut ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan a gàmbaal malaaka ne jabaroot far la wër di sabbaal
te koo taf li sa loolu muy tofal ko busra mu tàggoog loolu dunya ak zaata uxra moom si boppam mu ne yaa maalikal mulk lii wax tax te du najawat fil mulki wal malakuti dara yàlla yow borom nguur gi yaa ma xajal ku mag may dëngee ci diggante mulk ak malakoot fu ma neex jaar suñu borom sellal boobu mu ko sellal àgg gi mu àgg mu tasawufoon yi dañu wax ne yonent day wàcc wala yi day yéeg yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam gën a niroog nit ñi gën a woyof gën a jaxas ak ñoom gën a niroog ku tële wala ku lëntale te fees dell xam li yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi fexe ba gëmloo leen ko day wàcc ba jege si nit ñi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nukallima nas ala qadri qawlihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom ngir ñu mën noo dégg kon moo tax ñu ne yonent day wàcc wala li day yéeg mu dem dañuy waxee ne al aalimu duuna maa yaqulu wala aarifu fawqa maa yaqulu aalim àggul fa mu waxee ndax li muy wax yàlla ak wax yonent bi rek la moom dara jàpp àggu fa aarif billahi bi nga xam ne dafa xam yàlla dëgg nag moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xam ci seen bopp bu ko weesoo dootuñu ko xam moom weesu na loolu moo tax al aarifu fawqa maa yaqulu ma nga ca kaw la muy wax waaye aalim moom yées na li muy wax non ba nga xam ne nag àgg na àgg koo xam ne mëneesut koo weesu fa la àgg yem kon mooy li nga xam ne si boobu ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc ndax melo yonent lañu amee ndax dafa li ñuy wax al afraad ñoo nekk ca gannaaw ca kanamu as-subaqul muqarrabuuna as-saabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi nga xam ne moo nekk diggante nubuwwatu tashriic ak siddiqiyatul uzma afraad yi nag ñoo wees foofu ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yonent te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du leen yónnee ci jaam ñi waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama ñooñu ñooy afraad di wax nit ñi xamuñu sax maanaam boo xam ñoo al-aaluuna min al-malaa'ikati ñoo niroo daraja al-aaluuna min al-malaa'ikati mooy malaayika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama ba muy digal malaayika yi ñu sujjóot ci aadama ñoom bokkuñu si ndax ñoom dañuy noor gërëm ci biir màgg suñu borom bi tabaaraka wa taala xamuñu suñu borom bind na beneen bindee wala déet ñoom yàlla rek la ñu xam afraad yi itam naka noonu ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu suñu borom rek dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi géeju màggam gi ak géeju jamaal ak jalaal ci lañu réer ci biir xamuñu kuy xutbul xamuñu dara lu dul yàlla seen borom ñooñu ñoo taxaw maqaama yi taxawaayu maqaama yonent yi ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc bi mu dellu see li mu nekk lépp ci njaareem yooyu yëpp daf koo teg fële di nit koo xam ne kii dafa sell ba gën a sell ci nit ñi wéetal boromam gën jàmmati wéetal nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi ni yonent yi wàcce ba tolloog jaam ñi di leen wàññi jaxasoo ñoom di leen aar di leen musal di leen yee di leen soriloo lépp lu bon di leen jegaleel lépp lu baax xanaa dégg ngeen ci sell doy na boo xam ne di mu jaar ci wennet noonu mu daan def nga xam ne bu guddee day wër di tari alquran kees bu nekk mu dugg jàll léeg-léeg mu fekk ndaa loo xam ne dañ koo bind ba mu fees daare di teg fa xalima ñuy yett mu fa bindee ko ba xalima bu ci nekk daas mu daal di jàll fekk kaamil alxuraan mu tegoon fii mu jàng alxuraan am wëlbatiku di dox nga xam ne da ngay dégg baatam rek muy jàng alxuraan di tari mu dem ba tolloo sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw mu bañ a déglu jëw ba bu leen saa itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo ñu gas a gas ba mu xóot suuf sañu toogoon di jëw ñu suul ko mu fab suuf sañu génne woon ca kan ma suuf su bees sax muuru ko ca kaw nee dañ fi jàng nangami kaamil ñu jàng fa nangami kaamil xam ngeen ne foofu la sell mën a yem ak sellal ni mu farloo itam di farloo jaam ñi ci ñu topp yàlla topp yonent bi topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf noonu la leen wane woon itam jaamu yàlla ni mu foore ak fa ko yàlla teg ak ko yonent bi teg sëñ Tuubaa day kaamil al kaamil lu ne man laa yëfu nuuru maarifatihi noora warihi kaamil mooy bi nga xam ne lu sañ-sañam rëy day jox shariatul muhammadiyya daf koy jox xaq da nga xam ne mooy li ci war te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq ci war xam ne ni ñu misaale nag am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb ñuy làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot mu ne waaj leen ci julli gi ñu daal di bàyyi liggéey ba dem waaj ñu jàpp julli ba mu jullee ba def li muy def lépp lu walbati koo séen ñoo xam ne dañoo continué woon te liggéey ba julli si mu daal di dikk laaj fa ñu tolloon ba ñu xam lee ne waxtu wi jot na
ñu ne ko fii la mu ne nañ dagg sàkk bi foofa ñu dagg ko mu yenn ko ba mu sori mu taal ko ñu taal ko ba noppi mu gas ba mu xóot gisul te doom ba war leen waxtu yàlla bi jot na jaam benn jaam bu bërati la soxla woon dara wala muy jëf dara lu dul rek jublu ci waxtu sans borom ni naka noonu la daan waare nit ñi waar koo xam ne gii waar bu tax la koo xam ne day dugg ci xol yi ndax kàddu gu jóg day mel ne kàddu gu tàkk xam ne xol yëpp day daal di toj da nga ko jógee foo toll sa xel a ngi nekk ci moom foo toll sa xel a ngi nekk ci yàlla nga xam ne waxtu boo ko ne jàkk rek mel ne la fa jógee ci yow day mel ne loolu waxoon bi Hanzala ne naafaqa Hanzala te Sidna Abubakar yóbbu ko ci nam misaale woon Hanzala xam ne noonu la jotaayu Sëriñ Tuubaa demee nga xam ne li muy waare ba mu yàgg nga xam ne war nañoo jàng xasida mu santaane xasida sàngam nañ ko jàng ñu jàng xasida boobu waxtu woo xam ne nii luy niru julli luy niru waxtu julli jege na bu daan bëri li ñuy wax sans transition de sans crier gare du wax du yëgle du tàggoo du waaj dañ jékki-jékki rek ne bëri irji'uu ilaa rabbikum dellu leen ci seen borom la mu misaal nu fàttali nu ni Sayyidatuna Aïcha waxee woon radiyallahu taala anha ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal toog di waxtaan ak ñun waaye waxtu woo xamee ne waxtu julli jege na day mel ni mosunoo xam day jékki-jékki ne wal bit dem xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon def nga xam ne waxam day daal di dugg directement ci xolu nit ki muy waxal ci diggante boobu nga xam ne doomu aadama yëpp mu génn jógee ci géej gi nga xam ne Cheikh Sadou Abi radiyallahu ta'ala anhu bind na ko di ndokkee l'islam ngir ñibbisi gi mu ñibbisi ko wax ne yëg naa li mu naan maadinuhu ajdathu minhu nasara asbaha fi tilka al-buhur mudara fa min salafi al-bahr al-muhit bada fa min taraluhi fi al-uyub haya فعودي لكيمياء امتحان غدا بها نضار وراء ياقوتة لن تبارا bi xam le ne yéemu na ci natt bi ko doon natt nga xam ne dafa mel ne produit chimique boo xam ne boo ci dugalee métal boo xam ne da nga bëgg a xam luy cosaanam ak luy nature am bu génnee dafay leer naaj mu ne bi mu duggee ci natt boobu nga xam ne mooy kiimiyaa imtixaan bi mu génnee dafa dal di mel ne wurus mooy wurusu bindeef yëpp xaajal lañu moom mooy wurus yi lu daaral war a yàquti tan la nga xam ne kenn du rawanteeg moom kenn du ko jéem a def lu ndee bëgg mu ne badrun muniirun gaaba fil garbi summa laaha min al garbi shamsan rifatan wa intishaara weer la woon weeru laylatul badr bu leer boo xam ne fànn na ci soow bi gannaaw bi mu dellu si waat nag di jantum njolloor booba la ko bind di ko xamal ne maa ngi leen dénk sama bopp bu ma fàttee te bul fàtte xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diggante boobu nga xam ne ci la mboolem réewi jullit ñi dégg mbiram wala ñu yëg ko wala ñu gis ko xam ci diggante boobu nga xam ne ci la ko waa Makka bindewoon ci la waa Gànnaar dajale seeni laaj di ko laaj daan waxtaane tuuti ci laaj yooyu ñu ko doon laaj incha allah nga xam ne ci diggante boobu la daal leeram nga xam ne fekk na ba matale gox yëpp suñu borom ubbil ko man nga siini barke yëpp ci zahir ak ci baatin mu ndambe mulki ak malakut ak te jabarut boole yooni ñi doon jihaad ci yàlla ñëpp ak ñi daan tudd yàlla ñëpp ak ñi daan sant yàlla ñëpp seen yoon ñu booleel ko nga xam ne biñ ko dee laaj ci maayee boobu moo xoon tontu li mu tontu dafa ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لي وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني قال لي بسم الله الرحمن الرحيم قال لي جاءت صلاة الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ومجيء الصلاة تنبه بها كل من نظر في هذا الخط أن الله تبارك وتعالى معنا معية تليق به سبحانه لا معية تدرك بالعقل ما نجي جلي شوية أنت بتجلي جوا خلنا képp kuy borom xel da nga ci xame ne tabaraka wa taala jege nañu jege boo xam ne mooy jege gay yàlla ci moom waaye du jege boo xam ne xel mën na koo xam ñu xam ne itam xamuk suñu borom xam-xamam bi ne ci yeneen meloom yi la demee yu ñu seetlal yi te jëmbam ci tabaraka wa taala du tàqali koog meloom yi
te meloom yi muy moo xam-xamam bi ma ànd te du teqali ko moom mukk di leen xamal ne nag waxi Limaamu Sanusi jooju yàlla na ko yàlla gërëm moom ji bokk moom li wax ñëpp ci waxi Maariya wax ju wér la Limaamu Sanusi daf caa waxanteeg nit ñi ci kam seen xel ak seen xalaat fi seen xam-xam yam dafa wàcce daf leen wàcce seen wàccuwaay moo tax mu waxe noonu la nga koy wax si Ahmad Tidiane ñi ci des nga xam ne moom la ñeneen ñi jàpp ba moom la ñu doon werante ñi jàpp wax Limaamu Sanusi ñi ko nekk dégguñu ko te werante bi ci am ba mu indi am noonante ci seen diggante ak diggante moom Abubakar bu Fatan moomule wuute boobu ak werante boobu ak noone boobu mbirum seytaane la. daanaka maanaam la moo xam ne moom tam kii ci gaa yi yàlla yi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla ba àgg ci yàlla ñooy am mushahada boo ci àggee da ngay jàkkaarloo lépp dara la mu ne nag képp koo xam ne àgguloo ci mushahada seytaane lay fooye boo dee xalaat ci mbir yàlla daf lay fooye boo dee xalaat ci tawhid daf lay jéem a fooye mu ne ñuy fekkale loolu mooy aji bind kii nga xam ne moo bind xaraf yi te moom mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na muy bind xaraf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox na ba àgg ci moom xamal ko ne ko Limaamu Sanusi ak Limaamu Xasaali ak Cheikh Ahmad Tijaani wuute wu ñu seeni wax benn la ñoom ñooñu nag ñoo wuute waaye ñoom ñett ñooñu wuute wu ñu li ñuy wax lépp benn la mu daal di xam ne kon lii yàlla ci yéen nga xam ne amatu naa yéen moo di bàyyi xalaat ci suñu borom ànd naa moom melaw àndin bi mënu leen koo xam ndax kës fu lañ ko mën a xamee waaye kenn mënu koo xamee xam-xamu jàng kenn mënu koo xamee xalaat ndax lépp loo xalaat suñu borom wute naag loolu leen te di seqantal na mu mën a demee day rékki ngëm mu dellu bindaat ba tey ci mbirum mandala moomu rek bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallama salatan wa salaman wa barakatan ya'lamu biha an-nas anna ma qaalahu Abu Bakr Fatan fi qawli Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu laysa muradahu maa ngi xam le ne Wuld Fatan noonu mu misaale waxi Cheikh Tidiane loolu ñu Cheikh Tidiane na ma de ndax sëñ boobu leen muy Cheikh Ahmad Tidiane ridwanullahi taala alayhi dafa dëppoo ak li nga xam ni moom la Limaamu Sanusi wax ak li nga xam ne moom la Limaamu Xasaali wax ci tontam te maa ngi leen di xamal ne li wér te am njëriñ mooy nit ñi nañu ittewoo leneen loo xam ne bokkul ak xuus ci maanaa yu xóot yooyu da nga xam ne dafa aju ci tawhid ndax xuus ci day indi yàq-yàq yoo xam ne leneen duñu ko mën a defar maa ngi leen di xamal ne itam aqtaab yi maanaam xutbul xaw si seeni wax niroo koy waxi aw li waxi wali ulama yi borom xam-xam yi mu ne ndax xutbu yi buñ leen xiyaasee ci ulamaul aamiloon yi mu mel ne ni wàllu yi demee ak yonent yi noonu la ñu wutee noonu la ñu sutantee ndax ulama yi ñu wéetal yàlla lañu ñooy aar sharia itam di yemale nit ñi fi ñu war a yem di leen taxawloo fa ñu war a taxaw ba duñu aal ko xutbu yi nag xej ji yàlla yoo xam ne suñu borom daf leen a muri ay sekkareem ñu jàlloo moom nañuy waxe waxuñu rek amatu naa si ñoom ñi seeni wax nañ ci ñuy bëri duggul ñoom xaqiqa la ñuy aar dañuy dàggu lépp lu war a jëm ci xaqiqa ci lu sellul wala lu yellul loola la ñuy teqalee waaye war na mboolem jullit ñëpp ñuy wormaal ñoom ñaar ñëpp ni ñu wormaale xutba yi ñu wormaale ko itam ulamaawul aamiloon yi war na itam soppante def seen bopp benn ndax yàlla yërëm leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi aar shariatul muhammad yi ak ñoom ñi aar xaqiqatul muhammad yi ñëpp kenn ku ci nekk la ñu warloo yow mooy wormaal la sellal la tey dégg sa digal warante wuute gi ñuy wuute ci ay masala nag du dara lu dul yërmande yàlla ak xamlu ak xamle ak xam loolu lay tekki mu bind nag Ahmadul Kawri ci boppam
sëñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne dafa cee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yu'allimu biha an-naasa anna Ahmad ibn al-Kawn ad-Daymaani wa Aba Bakr Rufatan al-Hasani غفر الله تبارك وتعالى لهما يوم عرفة عام 1322 عام شهدنا بكرم وإن كل واحد منهما كاد يهلك moom Abubakar mu Rufat ak Muhammad ibn al-Kawn ñoom ñaar yi keroog yi nekk xaw ngaa alko dem nga ba nga xam ne topp nga gàmmug safara gi nga xam ne daanu ñu rek la di teewoon ñu ne waaw loolu lan moo sabab loolu mu ne sababu loolu mooy Daymaani di njuumte lu mu juum ak weddi bi nga xam ne alxasane bi weddi na ko Ahmad ibn al-Kawn moomu déggul wax Cheikh Tidiane ci mu xuus ci maaya Abubakar mu du fa itam tegginam moom la mënalul ak sëriñ boobu leen alayhi ridwanullahi taala ndax ulama yi itam bu ñu duggee ci xaqiqa taslim la ñu war a def ni nga xam ne ulama bu ñuy waxante ak amatu naasi lu ñu leen wax rek nga xam ne wax yàlla wala wax yonent bi dañoo daal di war a nangu rek ñoom itam bu ñu leen waxante ak awliya yi lu awliya yi wax rek dañoo war a daal di nangu rek dañoo war a daal di nangu rek waruñu cee teg baat waruñoo seet ak seetantal ndax lii nii la demee wala déedéet mu bindati ba tey ci kenn ci wax gànnaar ci borom xam-xam yooyu borom may yàlla yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amma baadu faqad raaytu ma jara baynaka wa bayna ghayrika fi sha'n al-ma'iyya ba tey ci ma'iyya boobu dafa la jëloon gànnaar suñu borom ànd naa ne wax ne ànd naa ak yéen nit ñi ànd gi nga xam ne moom la suñu borom wax ne moom la ànd ak nit ñi ulama yi dañoo am wax yuñ ci wax yoo xam ne wax yooya dañoo bëgg amatu naasi bi gàttañ lu ca rek ndax ñu sàmmoonteeg sharia te bañ a xuus bu ko defee duñ ci xalaat yeneen ñi xalaat duñu mooy duñu jàdd ñu jàpp ci rek loolu nga xam ne moom la ulama yi wax ci taawil nga xam ne am na fi ñu ko sës mooy zahiru sharia borom baatin yi nag nga xam ne suñu borom daf leen muy ñoom kiiraay yi lañ ca xam moom ñu bañ caa xóot bàyyi koog ñoom def taslim loolu nag njaxas loolu nga xam ne xamuñu ko woon dañu naan diw lii la wax diw lii la wax kon werante nañu wóone nañu ki ànd ak diw daal di indi yeneen wax daal di bëgg a teggi waxi kee nga xam ne kilifa la ki ànd ak diw daal di bëgg a indi waxi kee nga xam ne kilifa la ba mu jaaxal waa gànnaar ba nga xam ne werante yi bari na kenn mënu cee jox kenn dëgg kenn mënu cee jox kenn fen ndax ñii nee ni Imaamu Xasaali yi nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Imaamu Sanusi yi nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Cheikh Ahmed Tidiane nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga wax jooju bari ba nga xam ne jaaxle nañu ba bind Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ngir mu leeral leen mbir mi ni mu dem mu di leen xamal ne mu bindee keneen ki nga xam ne bokkul Ahmadul Kawni bokkul itam ak wuldu fatan ne ko yooyu itam ngir bëgg leen a laa biir rek ñoom ñu gàttañlu ci wax jooju leen maa ngi leen di xamal ne dégg naa li nga waxante ak li xew ak tontu yi nga tontu ci mbirum maaya moomu waaye man li ma lay wax ci maaya moo di nga xamal ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala xel mënu koo xalaat du dem ci xelu kenn mënu la nattale ba ne nii la suñu borom deme ko la nii la mel boobu ba nga xamee ne noonu la damay nag xool ci di xuus ci mbirum maaya dafay daal di demee ne wuute nga xam ne yahud yi ak nasaraan yi noonu la ñu wuutee yal na nu yàlla musal ci loolu nun ak yéen yal na nu yàlla musal ci ittewoo loo xam ne suñu yoon ñëwu ci ndax li nga xam ne moom la nit ñi war a ittewoo mooy fexee topp ndigal wattandi ko li ñu tere waaye bañ a wattandi bañ a xuus ci loo xam ne lii day indi texee di loolu la dara jaru nga xam ne diggante bi nga xam ne dem na ci xomaat daf ñoo xomaat ñun sëxwatul maa yi ci gànnaar ci genn guddi ci tiis yooyu nga xam ne suñu borom daana ko yëkkati di ko teg xaritam tiis yoo xam ne léeg-léeg day ëpp ruuxu doomu aadama du ko àttan te ñu tànn rek la koy beral nga benn gis tawat dal sëñ bi tawat yoo xam ne mi ngi ko jógee ci wetu tànkam sëriñ bi ko doon nettali bokk ci taalibe yi mag yi nee na guddi boobu nelawuñu ndax taw ngir ma rek ak doy bu waar nee na ci xayma bi nga xam ne ci ne sëriñ bi nekkoon ci lañ fanaan nee na suñu xel demul ci lu dul ne daf fiy jóge rek nee na waaye lu lépp teewul mu dina defal dina dërëre di daal suñuy xol naan leen dellu leen ngeen tëri jàmm rek ci xew
mu ne waaye booba suñuy xel ak suñuy fit naaw na ba xamatuñu dara dégg nga sax li muy wax dama toog rek waaye gannaaw ba mu jógee ci mbir moomu la mu ca mosal tuuti ca suba mu xamal ne ni mu musiba ak balaa boo xam ne suñu borom daf ko yëkkati woon jëlee ko fa moom war koo teg ci murid yi rek da nga xam ne mbir mu tiis moom bu ko tegoon ci murid yi benn murid dootu dund ñëppay deewandoo nee na ma daal ne suñu borom waaw lu tax tiis boobu nga jagleel ma ko man rek mag ak sama ñi toog ci man moo ci nit ñëpp nee na ne ma suñu borom da def laa teg ci maqaama moo xam ne nii buñ la peesee doomu aadama yëpp nga wax leen te suñu borom kat bari na yoo xam ne daf koy jaay wala bu la ko mayee it dana am lu mu ca teg am na nit ku ma nettali muy mag ci waa Touba mu ne ma sëñ Touba mas na wax ne ñetti jaam day li ma daj ci ñoom jaam bu ma ne ma fekk di ma balaat sama borom lu ko ca soob jëfee mooy ndax diw de ba nga nee suñu borom jéggal ko ba mu xamal na ni ma baal naa ko nee na sama borom lakkuma ay tubaab lakkuma ay wolof lakkuma ay arab daf ne ma lëkkat sëngale jaar fa mbaaw nee na ba ma ko waxee ba ma naan wal bit nee na tawat ji ne ma yoxoon sama baaraamu tànk leen ni tànk la ma ne yoxoon nee na fekk junni na suba bay dellu nee na fi mu daara fa la ko naa ñëw fekk kenn ñemewu koo laal waaye xam nga ne ku mënul awliyaa yi ñoom waxtu boo xam ne dañoo nekk ci mi'raaj wala balaa boo xam ne suñu borom daf leen koo jagleel waxtu julli bu jotee rek suñu borom daf leen delloo seen sago ndax seen faatu waxtu day far jamono yëpp bu fekkee nag ku matamul agul ci ñoom la mën naa xam ñaari fan wala ñetti fan bu yeewoo fay ay julleen ku mel ne moom nag bu waxtu di jugee rek ñu yee ko mu jóg waaye bu jullee ba def ay rawaraatama yi war a def yëpp daal di xam ne mbir ma dellu si na mu daal di koy muñal nekk ko rek loolu daal di ne delloo si ne yoxool ci tànku ne joram jaare ko ci baaraamu tànk léegi ba waxtu wam wa ko sama borom waxoon ne ko bàyyi naa jëmm jooju dellu si ca suba mbir ma soog a jeex mooy mbir mi nga xamee ne suñu borom teg na ko ci maqaam boo xam ne meneen mi def tegu fa ci ak maanaam mu ne faaw ni ñu la ko jaglelee faaw ñu jagleel la ko itam musiba moo xam ne yow rek lay dal yaa say toppat mu yërëm taalibe yi ne suñu borom jagleel ma ko man dong ma tegoo ko taw ci taalibe yi suñu borom teg moom loolu na ko attal la naroon lay taalibe yëpp ba kenn du ci def mu jagoo ko ñëwee ko ci genn guddi ba guddi gi jeex nattu ba jeex. fekk dafa ko laaj suñu borom ne ko tax mën naa koo tegoo man dong mu ne ko waaw mu ne kon nag naa ko tegoo nee na bi ko mbir mi dikkal dafa mel ne dënn boobu nga xam ne dafa fàq asamaan nga xam ne bu dalee rek dootoo xam dara da ngay defe ne dal na ci sa kaw nee na noonu la mbir ma demee mu dal di xamatul fu mu nekk foofu lañ ko yëkkatee ba dugal ko ca xayma ba yëngatul dara yëngu sax bi ñu ko yëkkatee am na ñoo xam ne nee ñu meloon misaal mu mel ne jaan da ko dikkee màtt ko damay tëb lu bare ndax leen bi ma jaar bi mu gëdd na bokk na ci yenn lenn ci ay maqamam yi nga xam ne weesu na ko nga xam ne ba mu fa tolloo digganteem mbindeef yi ak yàlla ci boppam la xam ne moo dox diggante yàlla ak mbindeef yi nga xam ne dara du dox jóge ci yàlla wala mu jëm ci te jaarul ci moom muy jëf ju ñu nangu wala ju ñuy gàntu wala maqaam mu yàlla di jox jaam lu mu doon rek ci moom lay jaar mu wuutu suñu borom wuutu gu mat ci kaw suuf nga xam ne lépp lu ñuy séddale jaam moo koy jox jaam ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama allahu huwa al-mu'ti wa ana al-qasim suñu borom mooy joxe maay séddale mu taxaw nag ci li ñuy wax univers ci mbindeefi yàlla du mën a adduna rek ndax kon day mel ne suuf si rek waaye adduna ak asamaan yi juróom-ñaar ak arasa kursi yooyu fépp rawxaaniyaam fees lépp di ruubu lépp lu fi nekk
nga xam ne bu dañoon loola daal di dañ bépp suuf wu nekk bépp dara wu nekk rawxaaniyam taxaw ca di ko defal la ñawaat jumlatan wa tafsiran ashbahan la harakata la wa huwa ar-ruh al-qa'imu fiha jumlatan wa tafsiran nga xam ne amul menn martaba mu benn mbindeef nekkee lu dul martaba boobu taxawu ci moom ci boppam nga xam ne mooy tëbb bépp jaam xam ne lu jóge ci leeru yonent bi ci moom lay jaar bu jóge ci jëmmam ñu soog koy séddale jaam yi soog koy séddale wàll yi mu jóge ci wàll yi soog a dem ci yeneen jaam yi nga xam ne ak sirrul maktum moom rek ko jagoo nga xam ne mbóot la moo xam ne kenn sañu koo yaakaar sax nga xam ne martaba bu nekk dana ko bokk ak boroom di ko sàmm di ko aar di jox boroom di jox martaba ba xaqam digganteem ak boroomam boole ko martaba boroom boppam bi nga xam ne kenn fekk ko ca nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci biir dara jaam dafay mel ne jaaro loxo boobu nga xam ne da nga koo sànni ci digg mbandi nam cay réere nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar noonu la réere ci biir dara jaam ak ci biir maqaama nga xam ne diggante xefinu bët ak xif yi day jàkkaarloo ci tuutum boroom loo xam dana ëpp téeméeri junni ci xefinu bët ak xippeem te du tee mboolem taalibeem boo xam ne bii yaa ngi dund dana nemm ku sa xol téeméeri junni yoon ci xefinu bët bu nekk nga xam ne loolu muy dolliku ci diggante xefinu bët bu nekk ci ay téeméeri junni tur yàlla nga xam yoon bu ci nekk dana xam mbóot ya dana ko jox xaqam ci màggal ak wormaam nga xam ne ak dollikoom ci yàlla noonu lay toll noonu lay demee ba mu fiy jóge nga xam ne loolu moo tax mu dellu si waat ci sharia yar ci jaam ñi tërbiyee leen tarkiyee leen mu mel ne kon ni nga xam ne noonu la ñu waxee moom ak matam kaamil gi mu doon dafa matale ci wet bu nekk boo xam ne ñeneen ñi àgguñ ci wala maawul aamiyoon yi ci seen bopp dafa dikk ba mel ne ñoom diggante imam Malik imam Shafi imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal taxawaay yi ñu taxawoon nga xam ne ñoom lañ dékkoon sharia bi nga xam ne ñooy daaj yi nga xam ne ñooy daaji sharia nëb ko nga xam ne bu ko roog yomal xiyaamee ñoo koy delloo suñu borom mu mel nam na ñoo koy doole yonent bi salaatu mu delloo suñu borom ñu mel nam na taxawaay yooyu ñu taxaw daf koo taxaw nga xam ne ni mu jibale jullit ñëpp ak taaliba yëpp mu sant leen jaar ci sharia moom ci boppam dafa daal di warlu dafay bind lépp lu ñu aajowoo ci ay taalib joxe ko ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam ci yoon bi ñu xamal ko ñi ci def ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay matal sharia ni nga xam ne noonu nga tëbboo xaqiqa ci leer ni noonu ngay tëbboo sharia itam ci leer bi loolu moo tax mu ne li yaalam kullu man